asalaamaaleykum li may fësal asalaamaaleykum nee naa leen tey maa ngi fii keeskaay benn dëkk ñaari gaal ci kan ci Serigne Ablaye Faye biram penn waagaan dafa demoon voyage nag ñibbisi na man saa yu ñëwee rek damay xool ban taranga la def ak ban social la def ma daal di daw ñëw wan leen ko parce que nee naa leen képp kuy def lu baax ci réew mi dañ ko war a wane nañ ko fësal ba mu fës bu ko defee ki nga xam ni mu ngi toog ci wàllu yu mu toog nekk Serigne te fi deful comme noonu mu daal di koy roy waaw roy ba dàq sax ndaxte lu baax dañu koy roy mu ngi noonu Serigne Ablaye Faye dama koo bett nag dégg naa ni ñëw na daal ma ne fi surux xool ban social la def ci koor gi ak lan lay préparé pour korite gi topp leen ma ak li may fësal tey man kese maa ñëw rajaa du ma topp non rajaa du ma topp fii ndax kii kilifa la macha allah. asalaamaaleykum comme ni ma leen ko waxee damay nuyoo waat rek comme ni ma leen waxee léegi ci bunt bi nee naa leen maa ngi kër sëñ Ablaye Faye biram penn waagaan dugg waagaan xandis waagaan waaye xaalis waagaan waaye social waagaan su ngeen gisee ma ñëw fii ci période bi moom chaque période rek événement bu jot ak la ma war a def macha allah te damay bëgg di ko wane nee na ma nag daaru fan ngay yëgee affaire yi mais dama koo topp dama koy poursuivre yëg naa ni def na ay teraanga moo tax ma dawaat ñëw fii ba pare nag gis naa ngeen ma ko doon laajaat ci yeneen commentaire yi naan ma ana sëñ Ablaye Faye mu ngi nii ku doon laajte Faly Ngoye ngi lu baax boo koy def dañu koo war a wane pour ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi toog ci wàll bi mu toogee di ñaan nekk ay sëriñ ñu roy ci moom mu ngi noonu sëñ Ablaye Faye nuyu naa la. maa ngi nuyu waa adduna bi du nuyu waa Sénégal du nuyu waa ñëpp di rafetaay seen teewaay. ay ca ñu déplacé ñëw fekk la fii ci Medina Fall macha allah nga yàgg a def social ñu nekk ci weeru koor lan ngay pareel askan bi ci koor gi lan nga leen defal. waaw comme lu ma ko waxee xam nga social boo gisee ma koy def man dama koy def te yàlla rek tax wane du def ma ko sax pour sax nit ñi ñoo koy génnee sax parce que nii dana wax ku def lu baax moom doo ko nëbb lu baax kenn du ko nëbb diine nangu na ko islaam nangu na ko lu baax parce que lu baax xam nga lu bon mën nañ ko nëbb lu baax moom mën nañ ko fésal ba ñëpp roy si parce que gëm naa ni joxe lekk bokk na di yàlla gën a bëgg si jaamam parce que àdduna loxo yi tolloowul te am yi tolloowul te mën-mën yi tolloowul te ku nekk ak li la yàlla di jagleel te am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla comme ndogu yooyu ngay jox am na ñoo xam ne mun na koo jëne seen bopp mun na leen jafe trop balaa ñu ko am danoo dem yewaan yi léegi nag fekkee yow mi nga xam ne yàlla dala ko mën loo nga wut si yu bari di ko séddale di ko jox askan bi dalay yokk rek dalay yokk wallahi moo tax ma déplacé woon dem foofu jënd yooyu yëpp. ci kanam tuuti dama leen koy wan ngeen xool ni mu defaat ci koor gi nee naa leen chaque événement rek da koy def dégg naa tamit ci korite gi am nga loo def loo préparé pour ay xeetu ganaar ay xeetu bernde yoo xam ni pour jox ko askan bi waaye da koy def sax tamxarit moom nee na li ngay génne ëpp na 10 millions tamxarit naka nga ko dundee ci social bi. waaw tamxarit moom dama gënoon bu jamono yooyu 11 millions jënd 15 nag di ko séddale am na ñu ko filmé woon sax mu ngi si YouTube bi waaw man noonu laay def comme ni ma ko defee dem wëri osa yëpp fu ma gis pañe bu rafet rek ramasse yu bari séddale ko jox ko parce que. loolu dama koy wan askan bi léegi ndax weddi moom gis boo ko ci xam naa ne bëggoo ñu wane ko mais man loolu man maa leen koy wan ngeen xam ne kii roykaay la macha allah. waaw macha allah boo gisee mooy def noonu def ma ko pour ngis ta def ma ko pour dara dama ko def pour yekk yàlla tax parce que. ñun suñu yàlla ñu wërsëgal alal bi ñu am da nga ko war a génne di ko jox jaam yi di ko jox néew doole yi parce que nit ki man ñaan ma de bu ma naree am alal te duma ko bokk askan bi yàlla bu ma ko am li ma bëgg mooy yàlla bu ma mayee alal may ma teraanga ma koy boole bokk jaam yàlla yi loolu laa doon ñaan yàlla te yàlla may na ma ko kon nit ki bu la yàlla demee ba jàppale la ba li nga yëngatu yàlla di def nga si ñaan ay nit ñiy gis ñi ne sa jox ay teraanga bu nekk façon bu nekk ñu la sa jox loolu boo ko amee war nga sant yàlla dem wut li la yàlla jox nga jël si séddlu ko ay nit jàppale leen parce que jàppale nit ñooñu moo tax yàlla di la jàppale li gën a bon mooy yàlla dénk la alal nga nay nga ne duma ko joxe. ni client yooyu dugg di génn noonu xam naa bu ñu mayoon may leen ma rek interview bi yàggul gis ngeen fii heure bi noonu lay demee day xam waaw. wallaahi yaa ngi dégg. parce que jël ay alal jël ni yàlla jox la alal nga séddale ko jaam yàlla yi wallahi da la yokk rek wax du la wàññi parce que loo si mën a génn rek boo ko defee da ngay amaat lu ko ëpp kon ñi nga xam ni dañuy am alal ne si def social di si dimbali parce que yàlla rek loolu la bëgg man Sénégal awmu kenn koo xam ne bañ naa la si képp koo xam ne yaa ngi def social si réew mi fexe naa ba xarita ak yow pour ni gën a jàppale askan bi parce que loolu rek mooy parce que doole yambul
te loxo yi encore ku am na ñoo xam ne seen loxo jotu gis seen gannaaw kon lii nga mul yàlla di la dénk nga sëdd jox ko gis nga nit ki boo ko bettee xewal mu ñaanal la rek ñaan googu rek mun naa dal ci ñaan googu laay dem gis naa ñenn ñu la ñaanal maa for say vidéo te dama koy dugal nee naa la fi naa yow laa koy booleel madame Diaw na nga préparé ganaar yi nan génne yëpp ndax moom du jënd lu ndaw dégg naa korité daaw la mu jënd ëpp na 10 millions ci tam xarit bi nga jënd ci xeetu nag 15 millions yamu ca nee naa leen ci koor gi nii 15 nag waa 15 11 millions 15 nag waa dégg ngeen ko noonu mu ko leeral dafa modeste wàññiwaat na xaalis bi man maa xër di yokku rek waaye moom li mu def rek lay wax macha allah léegi nag weddi gis bokku ci nañu dem ñu xool ko ñu ñëwaat. ayca ñoo ko gisandoo gis ngeen vidéo boobu macha allah dégg ngeen maire yi ni ñu koy ñaanalee yal na la yàlla defal jàmm lépp loo yootu yàlla nga ko jot te googu ñaan day dal comme balu fetal waaye ñooñu ba nga leen betteeg xéewal après buñ la ñaanalee ban yëg-yëg ngay am. non bul ma ñaan sama xol day sedd guy parce que presque li ma si gën ëpp na presque 3 parce que foofu rek bu ma ko waxee sax xam naa dina ko. non man xam naa prix bi daal nga 3 millions 700 3 millions 700 yow dama lay topp de damaa am ñoo xam ne ni dama ni leen nan ma la suivre loo defati dama koy génne fii la TV sa partenaire la loo defati dañ koy wane dañoo bëgg ñu roy ci yow. dégg la boo ko génne daal loolu la ma bind facture ma gën demaat man damay wër osa yëpp fu ma gis ay pañe jënd joxe damaa joxe ba joxe sama dëkkandoo yi jóge foofu joxe ba si àll ba damaa jënd di joxe fépp foo xam ne gis naa ñoo xam ne nii rang di yawaan te leen dama nii ay ñoo xam ne dañuy yawaan ñu yóbbu seen kër dama si yëkkati jox leen parce que du la wàññi dala da lay yokku parce que nit ki du ma la fen comme la ma koy xam nga maa ngi sant yàlla bu baax a baax parce que sant yàlla mënut a weesu man mi dama nekkoon ci néegi ñàkk yoruma woon dara amu woon dara yàlla def na ba tey bu ma neexoon tey mun naa feetu ñuy feetu seen 1 milliard bu ma neexoon dama koy feetu wante sama papa mu ma tere la moom bu feetu yooyu ma baaxul moo tax duma ko def parce que man yàlla may na ma teraang boobu may na ma alal boobu yëpp moo tax may def projet bépp boo xam ne am na yoo xam ne moo ngi sama mbébét yu bari yoo xam ne bëgg naa ko di jàppale askan bi. waaw projet yooyu sax laay ñëw parce que nag ba ma fi jógee am na lu ma fi bàyyi woon nee naa leen projet jumaa beeg projet hôpital bi yooyu kees la wax. waaw Medina Fall ga mu dëkk la ne la ko fay def ñoom bi ñuy dem gisoon nan wanoon naa leen plan yeeg fi ñu toll te commentaire yi sax ñoo wax man après commentaire bi ma liiree sama yaram da doon daw ni ma daaro foofu nga dem foofu la sëñ Ablaye Faye mii macha allah xam-xamam kenn dootu ko naatable di ma wax ni ñii teral na leen ba léegi ñu ngi terale day defaraate macha allah léegi nag projet yooyu fan la toll. waaw projet ñu ngi si wax dëgg yàlla parce que xam nga projet 3 milliards moom du yomb wante lépp lu ma mbébat lépp ma ngi si def kilifa yëpp ñu ngi si taxaw. parce que yàlla moom comme lu la ko waxee yàlla bu la teralee jox la da nga si jàppale parce que léegi lépp nag lu ko waral nag mooy ñi nga xam ne dama lay ñaan ñi gis parce que tey comme lu la ko waxee ku nekk ñaanal naa la du ñëpp nag lay ñaanal ñi gis wante ñi lu si ëpp ñu ngi gis wax dëgg yàlla ñii xam nga kii bu yëkkatee 200 millions jox la kii 300 millions lii kii 400 millions kii 500 millions kii ay 20 millions 30 millions loolu boo ko dajee benn bërëb bu yàggee xaalis lay doon day jur dara. te loolu noonu lañ koy defee am na ñu koy ëppale sax am na ñoo xam ne sax dañ may jox te du nangu sax may wax kon loolu sant yàlla la parce que tey mënoon naa di ñaanal nit ki ñu bari ñu ñëw te duñu gis dara bari na ñoo xam ne mën nga leen ñaan te duñu gis dara booba da ngay xam ni lii nekku sa métier te gëm naa ni sa métier li ngay jàng ak li nga mën boo ko commencé rek mooy ñëpp di sa gis seen bopp rek mun nga continuer waaw ba demee li ngay def gisuñ kii si bet bu yëba nga bàyyi man nit ki booy ñaan te li ngay ñaan nit ñi gisuñ seen dara bàyyil xamal li nga bëgg jëmal kanam nga bàyyi liggéey boo dem si beneen liggéey ci loolu sax laay ñëwee fi réew mi toll nii ñu ngi gis ay affaire xam-xam yoo xam ne dañ koy wane nit ñi dañuy toog di wane seeni xam-xam di ne def naa li wala ñuy wane ay kiraama la ñuy wax xaw ma nan lañ koy expliquer yow yooyu daan nga ko def ci genre teg dara nii mu seey wala nga def xaw ma nan laa mën a expliquer noonu. xam nga tey comme li nga waxee man am na yoo xam ne mën naa ko
wante fekk du yëf tàppale gis nga ñaan bi nga xam ne moo gën sa ñaan yi mooy ñaan kumpa parce que yàlla suñu borom sax suñu kumpa la te dafa bëgg sutura yàlla suñu borom kumpa la doo ko gis te pourtant moom boo yaakaar moom ngay ñaan gëm naa ni gis nga affaire wane wu ay kéemtaan ay yii noonu taxu loolu du xam-xam wane ay affaire yi du xam-xam parce que xam-xam dëgg mooy bi nga xam ne mooy wane boppam nit du toog di wane lii laa mën ak lii laa lii déedéet kii mën dëgg du ko wane parce que loolu affaire tappale la rek ay wane fii ay lii def lii wane fii man lii laa mën gis nga déedéet loolu taxu nit ñi bëgg gëm la nit ki ay kéemtaan taxu fi ay bëjjër nga defal taxu nit ñi gëm la gis nga kii li tax ñi gëm la loolu yaa koy wane yaay def ñi gis boo si ànd na noppi da ngay bàyyi ba ñëpp wax la yaa mën waaye boo toogee ba maa mën lii maa mën déedéet yàlla bëggul loolu ki mën du wax ku mën du wax man amul benn mbindeef bu mës a ñëw gis sama liggéey xanaa ki may jëflante ni wane ko ci télé wala yoone ko nii duñ ko def du ma ko def parce que lépp kumpa la lay doon man damay ñaan te li may ñaan kumpa la ñuy wax ay affaire jinne la ay affaire fasak ay déedéet loolu baaxul nit ki sa wërsëg lu ma ko waxee woon rek balaa ngaa gën àdduna balaa ngaa dee sa wërsëg di nga si jot kon leen yi jaru ko di wane ay affaire kéemtaan ak ay yooyu di jaru ko di si nax nit ñi wala di si lekk seen xaalis nit ñi doo jaru ko lu sa wërsëg balaa nga gën àdduna boo gëmee nekk yow mi juddu nga balaa nga gën àdduna yàlla dina jox sa li nga moom ak li nga war a dundee kon jaru def yenn boo ñaanee rek mu sotti wante lan moo wane ay wane ay affaire jaru ko si àdduna man dama jàpp ni nit ki li nga war a jot rek boo koy wante nga ko jàll yoon affaire naxaate lekk nit ñi xaalis ni ak yooyu am lii nit ñi nag yenn saa yi dañuy jaawle kii naxe ak kii du naxe parce que ñu bari sëriñ yu bari léegi jàpp nañu ñoom ñëpp ñoo yem ñoom ñëpp di leen jàpp léegi ñoo yem fekk ñoom ñëpp yem nu de ñëpp yemoon sax am ñu gedd seen ñëpp yem nu parce que wallahi azim parce que ñii yàq sëriñ ñii yàq ñoo dem ba ñëpp wóol di ñu jàpp ni guni sëriñ bu ñu gis rek dañ lay gisee ndax naxaarkat nga lekkat xaas nga déedéet parce que gëm naa ni kii naxee gëm naa ni man comme man bu ma doon naxee man kenn du xam sama kër benn la kër boo ñëwee da nga ma fa fekk sama kër benn numéro laa yor numéro bu may joxe la laay joxe man du ma lekk xaalis kenn instant man dama ko doyul dara sax ndax ay nit ki dama lu tax ma dama lay ñaan ba nga gis nga doog a fay man xam naa lu tax man instant yi nga ñëw sax ma nit ki sax mu ñëw ma ñaan ko ba mu gis moo ma gënal mu jox ma alalam te gisugul parce que bëgguma ku yàq sama der te man bëgguma am sans intérêt fenn te man awma sans intérêt fenn fu ma neex laay dem ci Sénégal fu ma neex laay dem te awma làq du am daw kon nit ki li ngay def rek na leer gis nga bu le affaire naxaat yi wallahi asi taxul nga am alal tut da la yàq dong ak lekk loo xam ne lu léwul wala yàq lu am waay nes bi xayri im nafsi nit lu muy lekk war naa lew te am na loo xam ne baaxul gis nga nit ki bu la naxee comme ay kéemtaan yoo ba nga joxee sa 1 million 2 millions ndalaa ndax donc loolu affaire dóor la mooy dóor te loolu ban sens la am ngay xam ne yow yaa ngi jàpp sa morom sénégalais wax ma sax lii waa sa morom jullit rek nga jël alal la de leena nga danga koo ndax yow après yow war nga xam ne yow lii war mënoo si jaamu yàlla mënoo si tabax juma mënoo si defal hôpital mënoo si saraxe mënoo si def leen parce que dangaa nax nit ki lekk alalam ñàkk yooyu après nga yow ngi da ngay jël ñàkk yooyu ba pare di sàcc di trian di nax ñi après nga nit bëgg nga si jaamu yàlla loolu mu sa yàlla nu muy nangu sa jaam parce que li yow wala yow instant leer na li ngay ndogoo wala li lay lekk leer na la léewul man di leer na ma lim may jox dafa leew parce que maa ngi lay ñaana ba nga gis nga yëkk sa teraanga yónni ma sama mën a garam yëpp dañ koo bloqué parce que dañ maa yónni ba tey te wallahi azim aw ma kenn koo xam ne nax naa la si amul mu ngi noonu leer na naa ñi amul kenn koo xam ne daf lay nax képp ku dugal xaalisam ci moom li gën a leer sax mooy kaay ma ñaanal la ba nga gis nga doog a fay loolu dafa leer naa ñi loolu amul benn sikki sàkka mu ngi noonu yéen a ngi ci seen émission li may fësal première partie bi jeex na deuxième partie bi nag dama bëgg sëñ Ablaye Faye comme day joxe ay peñey ndogu di ko jox néew ji doole faaw mu yóbbante ma benn man ma xool ku may dajeel jox ko wala sax ma jox ko sama bopp maa ngi koy xaar peñe yi il faut mu am yoo xam ne ndax neen kër gi moom ñi fi nekk tey yëpp yor nañ ay peñe sama peñe lay xaar ci deuxième partie bi ngeen xaar sama peñe ay ci waxoon naa leen ko ci deuxième partie émission bi faaw ma jot sama peñe fi ma koy waxee rek la taalibe benn taalibe gàddu ma peñe
Bamba Massé ne am naa fi peñe bu ne muut waaw du ay foo ak Serigne Ablaye Faye nee naa leen tout est possible faaw nag mu expliqué ma nag gis ngeen peñe yi nga xam ne ànd peñe bi moom mun naa cee eggale koor gi man moom macha allah aja Serigne Ablaye Faye mu mel ni peñe yi nga doon waaw gis nga waaw pañe yi moom si kato dama siy jënd lu bari ku ñëw daal ma jox la sa pañe ku nee ñëw naa leen weddi gis bokku ci kër gi boo fi duggee sax da ngay am peñe sama caméraman yi seen peñe yi ngay ñu làq ci ginnaaw waa lii dafa neex waaw parce que comme ni ma ko waxee rek mbir bu yëngu rek war nga nit war na see dugal lu dooleem mooy comme genre yu mel ni lii koor gi xam nga dafa metti waaw am nga ñoo xam ne dañ woor ba sonn waaw du am sax nu ndogo waaw wante koo xam ne jox nga ko pañe bii la moom xam naa ni gëm naa ni gëm naa ni gis naa ci xeet yëpp damaa bëgg a tudd seeni tur ñoom di leen defal ay pub yooyu ñuy wax mais de xeet yi ma fi gis moom macha allah moom la askan bi soxla te yu seer la bagage yu baax la macha allah kay loolu moo tax nit buy joxe da ngay joxe lu baax bëgg ma ni wax dañuy joxe ay ndogu suukar yi tey joxe lu ndaw yoo xam ne jotul dara nit ki da nga koy jox loo xam ne da koy defar weer bi yëpp ba te di si sonn loolu moom moo si am solo moo tax xanaa ñoom ni ñaanal ma rek ñu ñaanal ñoom ñëppay ñaan même Ousseyn yi sax ndax léegi bi ñu delloo di dolli ji ay peñe dañ ni jeex na nan xaar ñu defaraat ça veut dire que yëpp sëñ Ablaye Faye jënd na ko ay ca nag ñu ñëw ci voyage yi man bi ma déggee ni jóge nga États-Unis ñëw rek ci laa ñëw lu waral doo fi toog lu bari di dem di ñëw macha allah non lu waral du ma fi toog lu bari xam nga rek ñu bëri dañ may soxla foofu wante yu su ëpp moom comme ni ma ko waxee yu su ëpp moom damay dem yenn saa yi noppalu ji yenn saa yi xool yaram bi waaw parce que du ñàkk ñun moom comme ni ma ko waxee du ñàkk yenn saa yi ni soxla suñu bopp dem xool suñu yaram si hôpitaux yi dem seetuwaat suñu wér-gu-yaram ñëwaat loolu da si baax parce que topp liggéey bi rek liggéey bi dégg la baax na wante yenn saa yi il faut nga soxla sa bopp di defar sa yaram loolu moo sax lu si ëpp moo tax may dem foofu ak kilifa yi nga xam ne damay soxla foofu parce que teraanga bu nekk moom it jox nañ ma fa foofu ba am na koo xam ne sax mu ngi toppatoo ay kayit yoo xam ne bu benn kër bu baax boo xam ne man la koy jox addiya foofu xam te foofu nu mu seeree moom loolu la ma wax dégg na ma ko nee na mu ngi si toppatoo mooy si Washington nee na dina ma wutal foofu kër bu baax jox ma ko te koo xam ne sama taalibe la koo xam ne maa ko ñaanoon ba yàlla def tey mu nekk milliardaire teraanga bu nekk am na ko wërsëg bu nekk am na ko moom ma koy toppatoo te incha allah rabbi ne du yàgg dara mu toppatoo ma ne nga xam ne heure bu ñëwee du ma dal hôtel du ma dal fenn sama kër laay dal loolu sant yàlla la wallaahi ay ca looy tàggatoo ak askan bi defe naa ni moom li ñu leen jox war na leen a mën a doy li duuf ci nag bi yëpp na xajul ci cin li ndax sëñ Ablaye Faye ay mbiram dafa yaatu waaye damay ñëwaat man su ma déggaatee ni joxe na ay ganaaru ko te danaa ñëwaat wan leen ko incha allah waaw comme la ko waxee moom incha allah man moom chaque événement bu jot moom incha allah dinaa si jël sama doole def ko si parce que gëm naa ni bu la yàlla dénkee alal bu bari nga gën a si ay 11 millions wala 15 millions wala 20 millions wala 30 millions sax nga gën a jox ko askan bi du la wàññi dara du lay yokk waaw parce que day yax tey tax yàlla gën a sotti mbir yi rek moo tax loolu dama koy def te lu may tàggatoo mooy président Macky Sall na def ci social yi comme ni Marème Faye Sall di defee ak mooy Serigne Mountakha ak ñi nga xam ne ay kilifa yi ñu ngi fii si réew mi di jël ay social di ko def social nag wax ma social ngistal social boo xam ne da nga koy def ñëpp teg seen bët ñi nga xam ne doona am alal ñu mun si roy di ko def loolu laay wax parce que ku jamono toll nii Sénégal dafa métti réew mi dafa métti ku nekk soxla nga ndimbal boo xam ne parce que dañuy wax ne dëgg ñëpp mun am bokk am waaye ñi nga xam ne yàlla da leen la may ni am nañuy séddale ñi nga xam ne dañoo néew doole loolu laay tàggatoo di la si sant di ñaanal ni àggale koor gi si jàmm yàlla binduñ si yiw yàlla nangu suñu koor yàlla jàppale waa Sénégal yëpp yàlla jàppale waa àdduna bi yëpp nangu suñu koor barke Seydina Mohamed ayca gis ngeen ko ni mu tàggatoo gis ngeen ko dafa ñaax askan bi comme ni mu ko baaxoo di defee moom toogu fii di fi teg ay reen wala ay sunguf ak ay leget ak ay kéemtaan di xuuxal nit ñi ak lii noom mara bu silwise la moom mara bu silwise la macha allah ba pare xale la te nee naa leen musique xale waaye sëriñ xale lépp lu waaye def ci réew mi rek doonal gone macha allah xam-xamam da koo làq ndax nee na lépp yàlla sax dafa bëgg sutura lépp sutura la yàlla kumpa la kenn xamut yàlla nu mu mel donc moom it yëfam ay kumpa la boo ñëwee ba ci moom ngeen wéet ci biir néeg daal macha allah mu daal di lay bu boobaa nga xam ni coow li lépp ay dëgg ngeen xam ni pom du neew ki ko mën a ki koy jéem duñu benn gis ngeen sama peñe
nee na muut macha allah man ci social yi ren man tey sax ren gi ci koor gi damaa jël social comme ñëpp cas social laa amul problème bu ma génnee naa xool benn cas ma joxe ko techniquement ñu rawaleel ma ko sama biir kër ndax lu baax ñëpp ko bëgg nii la koy defee nag saa su nekk jóge na bitim réew ñëw def social ci koor gi korite gi damay ñëwaat tabaski day joxe ay xar damay ñëwaat tam xarit day joxe ay nag damay ñëwaat moom fu ne mu def fa dara màggal sax day joxe ay paasu Touba gàmmu Tiwaawan day joxe ay kaar ñu dugg ci dem mu ngi noonu yal na sa jàmm yàgg ak ku la ko yéene ba beneen yoon ci beneen émission li may fasal